أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. تبارك الله سبحانه وتعالى. dinañ ma laaj bu ñu xamee thème bi ñuy waxtaan kañ nga xam ni faagaagal nañ ko fële ci Amérique ak aaya yi ma tari lan mooy seen relation. dama wax ni kooku nga xam ni faat na bakkanu George Floyd boobule bu yëgoon aaya bi du ko def ndax aaya bi moo koy wax ni ñeem ñoo bokk benn maam. yéen nit ñi la wax gis nga yàlla woowul américains yi woowul anglais yi woowul sax arabe yi woowul sax waa Quraysh dafa wàññi ñëpp ni yéen yaa ayuha naas yéen nit ñi ragal leen yàlla bi nga xamante ni xalaqakum min nafsin wahidatin moom moo leen créé à partir d'une seule âme kii Adam. kon ñun ñëpp ñoo bokk ancêtre waa xalaqa minha zawjaha à partir d'Adam nag mu créé ci soxnaam waaye ci ñaar ñooñu lee ci la bind ay doomu aadama yu bare ñun ñëpp ci lañu jóge góor ak jigéen. rijaalan kasiiran la wax ay góor yu bare wa nisaa ak ay jigéen yu bare. kon nag nañuy ragal yàlla le critère kon mooy taqwa critère boobu sax d'ailleurs moom la Seydina Muhammad def critère mu gëneel ku la gën rek moo la gën a ragal yàlla. moo tax mu ni laa fadla dégg lu mu wax de laa fadla amul ngëneen li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bi taqwa. nee na arab gënul kurul arab kurul arab gënul arab riche gënul ku pauvre bi ku xees gënul ku ñuul waaye ku am gëmul ku ñàkk. waaye kan moo gën keneen mooy ki nga gën a ragal yàlla. kon le critère d'excellence mooy taqwa. kon nag yow militaire nga kii amul défense nga ne xaaral ma ñëw faagaagal ko wala man damaa weex xaaral ma faagaagal ko loolu mooy la xaw ci Amérique. te borom bi subhanahu wa taala kon ka nga gën wolof jaay sax wax na ko nit ki la mu gënee la mu buy sangu la mu la gënee buy sangu du ko summi mooy taqwa ragal yàlla nga. moo tax yàlla nii libaasu taqwa mbuuba ragal yàlla zalika xayrul moom moo gën. bu ko defee nag même Bombard lay wax na ko fii until the philosopher which hold one race superior and another inferior is finally and permanently discredited and abandoned. mu ni bépp philosophie boo xam ni da ngay reposer ci alors ngëneelu benn race gis nga that hold one race superior bi nga xam ne dafa jël benn race daane ko teg ca kaw jël beneen teg ci suuf. loolu nag boo ko xamoon sensibilité boobu moo ma amoon. beneen mbir nag tegu ca mooy la loi de dissuasion. gis nga wolof Njaay dinaan matt boroom bañ reewee ne la xam nga ne kii su ma ko mattee am na bañ mën na maa matt kee bu xamoon la nga cay fekk te yàlla ma ko indi. nee na an nafs bi nafs bakken ak bakken boo jëlee bakken nañ jël sa bakken al aynu bil ayn boo tuuree bët nañu tuur sa bët wal usn bil usn gis nga da ko jël par benn ba pare nag mu ni wal juruux qisaas. nee na gaañ-gaañ yi ay fayu la loo gaañ rek dañ la war a gaañ lu ñu toll. kee bu xamoon loolu mën na jël lay nag ni man du ma musulman kay yéen ñëpp ay musulman ngeen bëgg wala ngeen nangu yàlla ma ko wax udxulu fi silmi kaafatan dugaleen ci diine ji yéen ñëpp mboolem seen tànk bu set. ba pare mu waxaat ni inna diina inda llahi l'islam man diine bi ma reconnaître mooy islam benn yàlla moo am yónni yonente yu bare dans le temps progressivement ba Seydina Muhammad ñëw mujje. kon nag tey jii li xew ci Amérique tey jii racisme pur et simple te képp ku gëm yàlla gëm yonente bi doo am racisme fa tabarakallahu ba pare nag mu am complicité nag
ndax ba muy def loolu gis ngeen vidéo bi wane na ndaxte ngoom bañ cee def dara taxaw loolu aussi yàlla da ciy sanctionné doomu aadama waaw kaanu laa yatanaahaawna gis nga bani Israël na mu leen faagaagale woon loolu tax moo tax la yàlla wax mu ni kaanu laa yatanaahaawna an munkarin fa'aluhu labisa maa kaanu yaf'aluun taraa kathiiran mina allaziina aamanuu taraa kathiiran minhum yatawallawna allaziina kafaruu labisa maa qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alayhim fil azaabi hum xaaliduun wa fil azaabi hum xaaliduun ñoom daaw ñu terente lu bon da ngay gis kuy def lu bon nga taxaw di ko seetaan loolu moo xam si jamono bi boo gisee corona bi wala même sida bi corona démb rek la fi wala tey la fi waaye tamit la sida jaar na fi koo xam ni njaaroowul sax mujj na am sida ndax dégg na fi góor jigéen waxu ci dégg na fi jigéen yi takkante seen biir waxu ci les lesbiennes dégg na fi les homosexuels waxu ci waaye kon nag sida bu ñëwee moom sax da cee am ndax bu njaaloowul dinañ ko pikir mu am ca kon nag affaire bi tey jii lii la wane le corona gis nga ku ko ñëpp ragal mu tombeeg la yàlla waxoon ci alquran wala nabluwannakum dina leen nattu ci tiit tey kan moo tiitul nag corona bi ku nekk yaa ngi jël sa masque policier boo gis daw ak leneen ak leneen ak leneen seen économie bi gën a wàññeeku clients yi foo dem jaaykat boo gis mënu la man sama kii bi dafa wàññeeku nangam kon nag laa yàlla waxoon dëgg na maa leen di nattu ci tiitaange wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal juu' ak xiif tey jii presque da nga daan suuree too ko talatoo ko sax même bu fekkee doy na sëkk talatoo ko wa naqsi min al amwal wàññi seen alal wala anfus ak bakkan yi chaque jour gis nga ñi ñaa ngi dee rek wa samaraat ak meññeef yi wa bashiri sabirin muñ kat nag ñooñu ñoom ñooy texe tabarakallahu la xew Amérique kon dama ne seetaan la addina yëpp a ngi seetaan moo tax yàlla buy def dara gis nga dama ñëla corona bis li tax ma ñëwaat ca sax faagaal nañ fi ay jullit fële ci foofu ca Chine ak feneen ñu leen di wane addina yëpp di seetaan ñëpp di seetaan waaye moo tax xoolal tey jii ba yàlla indee dumaam adduna bi ñi gënoon am doole puissance yi gën a am doole ñoom tey jii ñoom ñoo nekk à genoux tara kullu ummatin jaasiyata yàlla waxoon na ko de waaye loolu sax ñëwagul nee na tu verras toutes les nations à genoux devant moi man yàlla fu mu nekk ne àgguñu fa sax te ñëpp ñu ngi ni rëppel seen taxaw impuissant waaw ndax feebar boo xam ne xamoo lu koy faj ka mu àndal virus ba buy ñëw xamoo fu mu nekk xamoo fan nga noo koy dawee policier sax mën nga xaa gis seen daw waaye virus boo xam ne yow boo déggee taxi sax sa xel du dal da nga naan waa maag ki fi toogoon léegi ki fi wàccee mbaa amul corona et cetera kon nag li am mooy delluwaat ca yàlla tuubu ila laahi tawbatan nasuha dañu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala ñëpp nag laa wax parce que ñëpp bu ñu jëloon ci yàlla crime ba ma am ci Amérique demañu ne kon du am ñëpp dañu allié nag ñëpp dañu rallier l'islam parce que benn yàlla moo am yónni ay yonent comme ça progressivement ba fii ñu toll kon nag mbokk yi loolu moom daal lañ doon indi ci sunu émission bi salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم